salaamaaleykum mbokki Sénégal ni ngeen ko xàmmee ci bopp réew mi jubbanti lañ fi woote jubbanti ci jikko yi jubbanti ci yorin wi waaye jubbanti tamit ci dëkkuwaay gi ñu fas yéene ci ànd ak sénégalais yi te gëm ne lu ñuy def ñoom lañ koy bokk defandoo ko ndax kenn rek doyul pour soppi lu fi nekk. benn bés ci weeru juin fas yéene nañoo am ci biir Sénégal set setal bu mag a mag liñ ciy waajal mooy taw yi di ñëw te ren gi ñu xaar ay taw yu bare ñu xalaat inondation yoo xam ne xëy na jotaguñ fi def liggéey gu tax ñu mën ko fànq ñu bëgg a def liggéey boobu ànd ci ak yéen man mii dinaa ci génn keneen dina ci génn ak gouvernement bi yépp ñu jël suñu pelle jël suñuy bale jël suñuy râteau dem def lu ñuy wax curage yu canaux yi caniveaux yi maanaam fi nga xamante ne foofu la ndox mi di jaar ñu defar ko ba du fat bu ndox mi bu ñëwee dina mën a jaar dem yoonam waaye ci bés buñ ko nar a def tamit bu ngeen seetloo dañ koy def ba pare tabaski ñëw nañu xalaat ne saa yu ñu tilamalee ci lu mënta ñàkk ñu setalaat ko lii nag ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp sénégalais bu mu mën di nekk ak fu mu mën di nekk samedi 1er juin na nga ñëw ñu fekkante ci terrain bi te bu kenn xeeb boppam ci matériel bu muy yore pour setal koñam waaye di ngeen ñu gis sur le terrain ñu nekk seen wét ba xool ñun ak yéen kan moo ëpp njàmbaarteef ci li nga xamante ne woo nañu leen ci asalaamaaleykum wa rahmatullah